policiers yi nettalil ko suba bu waxee lu wuuteeg loolu nag ñu dugal ko ci giri bi suba lay derrière sansam bu fekkee Nabou dafa continuer di leen lëre affaire bi du mën a dem lii may nettali moom la policiers yi bëgg a dégg ci lamiñu Nabou Leye mu waxal ko boppam loolooy kaawu Nabou Leye moo ko yàggal ci policiers yi li may nettali nii nag dama bëgg ngeen jël seen temps yéen ñëpp ngeen bind benn par benn ngeen déglu ko léegi ma laal 40 000 vues xanaa képp kuy live nag bu ma teglee ñaari 20 000 nga xam ne sa baay ñëw na war ngaa mën a noppalu partagé leen live bi tey tappate 40 000 sénégalais kan lay seetaan fii 40 000 ci réew mi kan lay seetaan na live bi yéeg mu gaaw 40 000 doomu aadama kan moo koy am fii 40K 40 000 waaw mooy gars yi jox leen ma cër jox leen ma cër ci réew mi jox leen ma cër ci réew mi day dem 50 sax ma ne ko day dem 50 waaw gars yi na live bi yéeg partage yi na kawe tampate leen écran bi mu laal 10 millions tampatas mu gaaw lii ma leen di nettali lii dama bëgg yéen ñëpp ngeen enregistré ko ngeen bind ko te xam ne cas bi ñu reyee Aziz Dabala ak Wally lii la demee léegi nag Nabou Leye suba bu jàkkaarloog juge bi lii la ko war a wax lépp lu ci Nabou Leye wax lu wuuteeg lii dina ko dugal parce que suba la war a jàkkaarloog procureur déglu leen ma li may expliqué nag bu baax ngeen bind ko dafa am ñu mu joteel Pikine numéro 1 ci kaw ñi mu joteel ci ñi mu joteel groupe gang la ab groupe lan te gang bi Nabou Leye xam na leen bu baax gang bi joteeg Abdou Aziz Dabala Nabou Leye xam na leen maa ngi ci numéro 1 bi yàgg nañoo fréquenté Nabou Leye ca Pikine parce que Nabou Leye ak groupe bi rey Abdou Aziz Dabala yàgg nañu ñoom di fréquenté numéro 2 groupe gang bi nga xamante si nii ñoom ñoo jotee ak Abdou Aziz Dabala ñoo organisé cant yi Ndeye Ndiaye Tyson min doon tudd bokkut ak Ndeye Ndiaye Tyson bii nga xam ne moom mooy promotrice mais Ndeye Ndiaye Tyson boobu dafa jël boppam tuddee ko Ndeye Ndiaye Tyson groupe gang bi nga xam ne ñoom ñoo joteeg Abdou Aziz Dabala ñoom ñoo organisé cant yi daal di invité Aziz ñoom ñoo organisé cant yi invité Aziz mais ba ñu invité Aziz dafa laa bëggul woon ñëw waxoon naa leen ko loolu dafa lànk ne du ñëw ci cant yi numéro 3 Aziz bi ñu xamee ne bëggul ñëw dañu koo jaarale ci Nabou Leye bi ñu xamee ne Aziz bëggul ñëw ci cant yi dana koo jaarale ci Nabou Leye numéro 4 Nabou Leye ci boppam mooy ki forcé Aziz Dabala pour mu ñëw ci cant yi puisque dañoo invité Abdou Aziz Dabala mu bañ ñu jaarale comme moom Nabou xamante nan te moom Nabou yàgg nan te moom Nabou ay xarilante wóolu na Nabou forcé Abdou Aziz Dabala ba mu ñëw ci cant yi maanaam cant yi bu ci Aziz tegee tànkam yàlla ak Nabou Leye moom moo tax mooy numéro 4 numéro 5 bi Abdou Aziz Dabala ñëwee ci cant yi dañu koo provoqué groupe bi dañ koo provoqué ñu bagaar ak moom ñu jot a xeex ñu jàppante ak moom di histoire jamono boobu meilleur ami Abdou Aziz Dabala teewoon na fa meilleur ami Abdou Aziz Dabala teewoon na fa il était présent
coow lu metti lan doon coow ak Abdou Aziz Dabala. numéro 6 Nabou Leye ba coow li méttee ba nu songonteeg Abdou Aziz Dabala Nabou Leye moo yekkale Abdou Aziz bi coow li ëppee loxo mu daal di koy rawale. Nabou Leye ci boppam moo yóbbu Abdou Aziz Dabala gàllem ci appartement wam maanaam Nabou Leye moo ànd Aziz Dabala yóbbu ko ci appartement ba. gars yi live baa ngi bëgg de nanu tàppate écran bi. Nabou Leye moo ànd numéro 7 foofu laa toll. numéro 7 foofu laa toll. numéro 7 foofu laa toll. Nabou Leye bu mu yóbboo Abdou Aziz Dabala moment bi mu yóbboo Abdou Aziz Dabala ci cant bi mu ko yóbboo ci appartement am ba pare cant gi jeexagul de cant bi jeexagul mais ñoo ngi coow ci seen biir. non mais gars yi sama réseau bi lu muy def nii gars yi sama réseau bi